te Cheikh Babacar teg ci tànkam foo xam ne ñépp ko war a xam ndax lii nga wax ci weer woowu tey jii jot na ñu tasaare ko ba ñépp dégg ko ñu xam ne Cheikh Babacar ku amoon kilifteen la te kilifteef googu mu amoon nag mooy dëgg-dëgg islaam te sëriñ loolu la wax muy laa tafalu shay'an bi gayri isni fal isnu shartun fi qabuli sha'ni kon loolu rek dañ lay jaajëfal bu baax xam ne mënu cee na ñàkk xam naa daañu desuwaat ci yow incha allah di fàttaliwaat rek ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñun muy Lambaye TV ak Mafatul Bichri Mexe Lambaye ak Lambaye Média TV ak Ahibaul Khadim TV moom mu dab suñu jotaay bi tam macha allah ñu leen di jaajëfal bu baax a baax di leen dalal xam naa rek dañuy jaar parce que waxtu mi ngi ñuy xoj fu ci ne dañ fay jaar rek lu tollu juróom minute rek ngir tënk joxaat sëriñ Habib ndax kenn mënta waxtaanee Cheikh Babacar te duñ tënk ay jikkoom ñu ñëw ci sëriñ Habib mu tënkal ñu lu tollu juróom minute rek ci jikko yi nga xam ne ni moom la Cheikh Babacar làmboo woon su ko defee ñu door a yeggalee ci sama mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo des bisimilah. alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo fi jaar te kenn ku ne rek li ñu waxoon ne ba ñuy commencé ne xamle góor goo xamante ne bii bokkan ci ponkali sëriñ bi xamle ko mi ngi mel ni ci dem ci géej tànk ca loolu jotaay bi da ko feeñal ndax ay thèmes yu baree bari feeñaan na ci biir ba ci sëñ Ahmad fi mujjee waaye jikkoy Cheikh Babacar amay feddle rek ci thème bi ni waxtaan bokkoon na ci ay jikkoom ndax Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ci waajuram ci la nekkan bi mu juddoo ñu yar ko génnut ay loxoy waajuram ba mu fa jógee sëñ Boubacar Cissé ci loxoom la nekkan kon kilifte nga noonu bi mu jógee sëñ Boubacar Cissé ci loxoy sëñ Touba la nekk waaye lu am solo mooy bi sëriñ bi demee ci géej gi fan la Cheikh Babacar nekkan mooy ci loxoy Cheikh maam Thierno Ibrahima Fati nga xam ne booba moom mënoon naa wax ne lii Cheikh lii si maam Thierno am ci yoon bi la am ci yoon bi waaye loolu lépp daan lam am lépp mooy mbaax gaag wilaaya gaag lépp la boole nëbbu topp ci ginnaaw maam Thierno Ibrahima Fati ba nga xam ne léegi naa maam Thierno mas na koo sereel ne ko nee na bis daa mas a siyaare ji maam Thierno ànd ak mbooloo mu takku ci waa Lambaye nee na ba nee ma nuyoo mu ñëw na ko mbooloo mii de mbooloo Lambaye nee na maam Thierno la nga ko teg dana ko yow rek saa bu ma la gisee rek damay fàttali waa Lambaye gépp kon loolu day tegtale na moom Cheikh Babacar ku amoon kilifa la kon loolu ci jikko yu am solo yoo xamante ni ñëpp war nañ ko ci roy waaye tamit am na jikko yoo xamante ne bii buñ ci royoon Cheikh Babacar mën nañ ne àdduna bi solution dina ci am muy juróom ñaari jikko wala juróom benn jikko yoo xamante ne bii ñu fàttali ko tuuti benn mooy Cheikh Babacar dëddu gém dëddun àdduna ak wanan gém wanan ginnaaw poñetam àdduna loolu moom suñ mbokk yi sëriñ si moom da leen cee jàngal loo xamante ne bii mbind moo dul raax ba ilaa yawmi diin la ndax xisa bu wér na ne Cheikh Babacar ay taalibeem ay soppeem dajal nañ ko am ñeewantal ci moom ngir bëgg koo jëndal aw warukaay boo xamante ne bii dina ci gën a mën a jekkoo liggéeyab sëriñ bi bu doon suñu classe gi dañ naan barkeb sëriñ bi commencé ne tuur wala xéwale sëriñ bi waaye ban ñëwee déggal ci philosophe ba mu waxee ak ñoom dinaa leen ci dama leen bëggal wutal am ndaamar mun leen dinaa leen ci utal ndaamar goo xamante ne bii du paan ba mukk te ku ne ku dund fii ci Lambaye xam na ne loolu moo waxoon am na kon da ngay gis ne Serigne Babacar dëddu gi dëddun àdduna dëddu gi nga xam ne moom la dëddu àdduna loolu nga xam ne ñëpp mën ko ci roy di lu am solo loo xamante ne bii mënut a ñàkk ci dund waaye tamit Serigne Babacar bëggal gi mu bëggal boppam li mu bëggal mboolem jullit ñi te yéen saa sala waxoon na ne ab jullit du man mukk lu dul yow li nga bëgg sa bopp da nga ko bëggal mboolem jullit ñëpp muy loo xamante ne bi tey jii bu fekkoon ne tey nit ñi jëfe nañ ko kenn ku ne li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom ku ne ne xeex du am xuloo du am Cheikh Babacar lan la def bi leen sëñ Tuubaa wooy njeeram di leen jox ay teraanga képp kun joxob kaasab ataaya nga naan moom xoolal ba ñu ko joxee lan la xalaat lan la njëkk xalaat muy ñu mbàyyi gannaaw kon loolu bokk nañ ca jàngat ci ne nit ki rawatina yow mi nga xam ne yaay taalibi Cheikh Babacar li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko ñëpp waaye tamit ci bu ñu delloo ginnaaw ci jaayanteeg Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ak Serigne Touba Cheikh Babacar lan la wax ba mu demee ndongo li lan moo say tànk mu ne ko islam fa Lambaye
man bu doon mën a sama projet mi am ci àddina yëpp laa koy tegal sëñ bi deman bëgg naa kër bëgg naa oto bëgg naa nangam waaye xoolal fa mu gisee moom islam ca làmbaay waaye islam boo ko amee am nga lépp boo ko ñàkkee ñàkk nga lépp kon dañuy gis ne tamit bëgg gi li mu bëggal boppam moom la bëggal ñëpp keroog lu mu waxoon Sëriñ Tuubaa ci boppam ñëpp dinañ ko ci ràññee bu doon alal dina bokk ci ñiy tudd ci alal ci ñi gën a siiw bu doon xam-xam dina bokk ci ñiy tudd ci xam-xam ñi gën a siiw waaye dégg nga la mu ko wax muy islam fa làmbaay waaye tamit nekkoon ko xam ne ku dëggoon la ndax dëggu gi moo tax ji nga ba leen wooyee ci làmbaay dëggal gën dëggal seen bopp moo tax ñu mën a am résultat ba nga xam ne am nañ ko waaye tamit ku amal ñeewante la ci nag ci mooy ñàkk ñi ak ñi nga xam ne ñooy néew doole ñi te loolu kilifa gu ne war ko bàyyi xel kilifa gu ne war a doxee noonu ndax wax na ne Cheikh Babacar daana toog ba ci yàgg gis na kër taalibeem gii xaw naa doy waar nee na mu këree la ñuy wax ngan nga xam ne bu ne sëñ bi mi ngi dem kër sàngam bala mu faa yegg dinañ sàkkat kër ga def fa la fa war a def nga xam ne xéewal gu mu ko jox rek kër googu la koy bàyyi nga xam ne kër gum dem ren bala mu faa dem déwén kër googu day soppeeku ba ñëpp xam ne soppeeku na loolu nag ku ne war ko ci royaat kon Cheikh Babacar ay jikkoom suñ ko tegoon di ko jàngal àdduna bi mën na ne solution yu bare dina am ci jafe-jafe yi nga xamante ne bii ñu ngi koy dund waaye li am solo nag muy Cheikh Babacar nag ak taalu bi moom ku ne xam na ne moo di jikkoom moom te la Sëriñ Tuubaa waxoon ne isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani xaysu xasba xam ne Cheikh Babacar ba mu joxee boppam Sëriñ Tuubaa ba nim demaat ci sangam bu tedd ba kenn amul projet àdduna boo xamante ne bii am na ko lu dul ngërëmal sëriñ bi ut àddiya bay jox sëñ bi yëmut sax ci bay waaye man damay wax ne Cheikh Babacar dañ ko war li ñu tubaab bi wax dédommagé muy tey jii pàkku lambay dana waran chaque weer ñu ut lu ñuy fay Cheikh Babacar ñuy ceergaan loo xam ne day dem ci kontam ndax ku ne xam ne lu fa waay am rek ci mbaaxam la fikra boobu xalaat boobu moom moo ko génne kon dañoo waran chaque weer ñu koy wiire ci kontam loo xam ne xaalis boo xam ne leen ndax bu doon ci àdduna noonu lay demee kon da nga gis ne loolu lépp yërëm gum amoon waaye bëggan gum bëggan Sëriñ Tuubaa ak dëggu gum dëggoon nga xam ne moom su la bayloo ba nawet bi jeex mu yóbbu la ca taax ya ngay lépp rek ngeen ànd liggéey di joxe addiya kon Cheikh Babacar daal wax dëgg yàlla waxtooy xat sax waaye konan dina gën a yaatu ci jikko yoo xamante ne bi mën naa ko jàngale ci àdduna bépp jërëjëf sëñ Omar. macha allah sëriñ Habib yaakaar naa ne jikko yooyu nga xam ne wax na ko ci Cheikh Babacar buñ ci doxoon ñun ñëpp rek li ñuy coow ci sunu réew mi ak yeneen réew yi di ko coow dana jeex bi ma ci gën a bàyyi xel muy kóolute gi nga xam ne am na ko ndax ku ne xam ne ne dem ci ki nga xam ne nii lépp ci loxoom la ne jàkkaarloo gi moom mooy la loo bëgg diisoo ko kenn ne ko xanaa dama bëgg a def islaam làmbaay te loola mu doon ay wax mais mu jëf ko nag ñu xam ko bi mu demee ci sëriñ bi joxe ay xéewal jox ko xéewal la mu waxoon bu mu jàkkaaru sëriñ bi loolu la jëf muy xéewal yooyu dafa ñëw tasaare ko ñëpp jot ci muy koom moomu nga xam ne sëriñ bi jox na ko te bu ko yem bu ko jëfandikoo woon mu yem ci njabootam wala ñi mu bokkal deret mais da koo jëfandikoo yaatal ko ba nga xam ne képp ku mu bokkal pas-pas da nga ca am kon loolu yaakaar naa ne buñ ko càmbaroon rek ab thème la boo xam ne àdduna bépp rawante réew mi ndax liñ fiy jàmbat lépp mooy jox la am koom nga war koo séddale nga am noo def ak moom wala nga wax loo xam ne dana wuteeg la ngay jëf kon boobu moom mat naa bàyyi xel bu baax a baax incha allah xam naa ngir bañ a guddal rek dañuy jox sëriñ Babacar sëriñ Fallou dinaa ñëwaat ci yow bu ko defee nga tënkal ma ramassel ma damay jox sëriñ Babacar mu ñëwal ñu nag ci kilifteef gi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee mu ñëwal ñu ci islaam ci islaam li mu ci am sëriñ Xaadim ñëwal ñu ci islaam yi mu am ci yoonu murit ma bëgg nag sëriñ Babacar dikkal ma ci doxalin bi nga xam ne sëriñ Babacar doon na ko doxalee ak exemple yu mën a tudd yoo xam ne yu palpable la yoo xam ne sëriñ Babacar def na ko te kilifteen rek tax mu jëfandikoo ko sëriñ Babacar bisimilah. bisimilah sëñ Omar ñu ngi ziyaare waat ñëpp bu ñu ne ci jataay bi di rafetlu kàddu yi bala maa ñëw ci tomb boobu dafa am lu sëñ Habib junju te it mënees naa wax ne mooy solos màggal gi
muy Cheikh Babacar bi mu demee ba gisee ku baax ki ba mu ko laajee luy sa yitte mooy lislaam sax ca làmbaay. loolu nag damay faral di wax ne jamono bu nekk warees na koy nafaraat waaye rawat na jamono bi ñu toll ndax yaakaar naa li wax ji gudd lépp moom bi ñu ko laajee luy sa yitte lii la wax. lii mu wax nag dana fa am lu ñuy wax ci xam-xam ki wax li mu wax fi mu ko waxe ak ni mu ko waxe ak ki ko laaj ba mu wax sa itte la ko laaj mu ne ko lislaam sax ca làmbaay. kon bu ne at yu baree bari mi ngi daw jàpp naa ne waa làmbaay nag war noo toogaat tegab seetu ne lislaam ji Cheikh Babacar Ndiaye bëggoon mu sax fi nunu ci ak lunu ci ak nunu ci taxawe. loolu nag yaakaar naa léeg-léeg yëf yi dana riir loolu ba amaana sama classe gi dañ koy fàtti ba dañuy jiital sax xëy na lii ñuy gis nii ci saahir te du jëmmi garab gi waaye meññet la ci mooy li ñu gis saahir meññetum liggéey bi la waaye dëgg-dëgg du garab gi. te wolof yi dañuy wax ne garab boo koy xamle di ko xamle ci meññet su ragee boo demee duutoo mën a xàmmee garab ga waaye nag da ngay dem ci cosaanul garab ga na mu mel saa soo demee moo xam mu meññ wala mu rag da nga mën a xam ne lii mooy garab gi. loola nag man ci sama jàngat bu gàtt damay wax ne alhamdulilahi rabbil alamin ndax ay at ci ginnaaw rek ci li nu fàttaliku néewaane nga tegab kaamil ci li ni gën a wittewoo juróom wala fukk mën a taxaw wàcce ko waaye fii ñuy wax ak yéen yaakaar naa ab kaamil boo ko bëgg a jàngalu ci diir bu gàttu ñu jàngal ay kaamil te yaakaar naa ñor commission màggal gi suñu ci dikkee bu ñuy leeral fi liggéeyu kaamil yi toll danañ ci dikk. kon loolu benn la boo xamante ne bii la mu jaayante woon ak la mu bëggoon ci li ma waxoon ne lu nu ci ak fu nu ci toll loolu firnde la ci. waaye it jataay bii ñu toog yaakaar naa ñi fi toog mën ngaa wax ne ñépp ñii di wax mën ngaa wax ne ñépp rek ci loolee mu waxoon foofee la ñu génne mu école Cheikh Mouhamadul Mortada nga xamante ne bii gannaaw bi mu jàllee taal làmpam boobee Cheikh Mouhamadul Mortada bi mu ñëwee moo ko yàkkali te mooy lislaam sax fii ci làmbaay. waaye it jumaayam ji ñuy jan lool nga xam ne boo fa duggee ñaari rek sa xel day delluwaat ci Tuubaa wala barab yi mel ni moom te nekk barab yi kilifa loola day firndeel rek ne islaam sax ca làmbaay loolee ma ngay feeñ te it ma ngay doon lu nu mën a teg loxo. waaye it gox bii di làmbaay man day xaw ma ku fi juddoo yaroo fi màgge fi te doonut ab jullit ku fi juddoo màgge fi yaroo fi te doonut ab jullit kon lislaam sax ci làmbaay loolu nattuwaay la ci. waaye it boo duggee ci dëkk bii di Mekhe Lambaay waxuma ab jullit waaye ku yaakaaru Cheikhul Xadim nekk am murit te juddoo fi màgge fi yare fi xaw ma ko fi kon loolu day delluwaat ca lislaam sax ci làmbaay. waaye it li fi ne ci taali daara ci dëkkam bii ñu ne ni Mekhe Lambaay yaakaar naa takku na lool loolu day firiwaat rek lislaam sax ci làmbaay. waaye li fi mokkal alquran yaakaar naa mënee su ko takk ak ñi fi wàcc ci alquran ba ci semaine bii ju génn rek soxna soo xamante ne bii ci fukki at ak juróom wala fukki at ak juróom ñaar ci la toll tari na alquran ci ñaari fan muy soxna Jaara Juuf di doomu Abdou Jaara Juuf dëkk fii ci Njaaligéey ci biir koor gi fukki fan yu mujj tari na kaamil alxuraan te ñaari yoon la ko tari ndax suñu mbokki daara yi dafa am ni wax testé dañ lay jëkk a boole kenn mu testé la suñu ñëwaatee nag loolu muy firndeel ne mokkal nga kon loolu li tax ñu di ko tudd mooy li ma waxoon ne rek bu ñuy fàttee jëmmi garab gi waaye nañ cay dellu mooy la mu waxoon lislaam sax ci làmbaay lu nu ci ak fu nu ci toll yaakaar naa boo ko dee topp du jeex ci loolee mu waxan kon nag la ca des mooy loolee nañu gën koo sàmm gën caa wagar
su ko defee damay daaneel samay kàddu rek ci ndigal li ñuy wax ak kilifteef moom Cheikh Babacar ndaka la ko jëmmale woon. man day jële naa ci sëriñ Alaaji Mbàkke moom Daarul Moxti yaakaar naa buñ ko tuddee jataay bi mënees naa wax ne ñu ci baree bari wala ñëpp mënees naa wax ne danaan faral liir ay mbindam ci waxtaani sëriñ Touba yi muy bind ci olof garab ak Touba ak waxtaani Touba yi mu def xaaj bu njëkk bi ak ñaareel bi ak ñetteel bi ak ñeenteel bi yàlla wax def am sama wóllëre woo xamante ni moo boolee nag moom ma fa daan dem di ko ziyaare ji ay jamono bi may nekk Touba. bi ma jëkkee ñëw nuyu ko mu laaj ma noo tudd ma ne ko Babacar Ndiaye mu ne ma xanaa Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane la tudde ma ne ko waaw mu ne ma wax nan ne de Sëriñ Tuubaa lépp lu mu daan digle mu yeex wala mu xaw a déeyee danaa xanaa Babacar Ndiaye Thiergane nekku fa loolu moom kenn waxuma Sëriñ Alaaji Mbàkke yaakaar naa ku ko xam moom xam nga ko ci gëstu histoire yoonu murit ak di ko yaxal lépp lu Sëriñ Tuubaa daan digle di ko santaane mu doon war a def su yeexee wala mu xaw a ab diir rek day laajte ne xanaa Babacar Ndiaye Thiergane nekku fa kon loolu day firndeel rek ku toppoon kilifaam la waaye ko nanguloon la waaye it wax na ne jàkk jii ñu koy wax jàkkaay Sëñ Bay wax na ne maam Thierno moo fi gën a sewoon Cheikh Babacar bi mu ñëwee ci la ko rëddal ñu taxawal ko kon loolu day firiwaat rek kilifteef gi doon wax nga xam ne sa kilif fu mu la joxañ dafa la rek dootoo ci am looy sikki sàkk da nga koy dal di jëfe ba tey ci biir kilifteef googu bu nu wàccee ci njabootam muy Cheikh Mouhamadul Majid nga xam ne mën naa wax ne moom laa jamononte muy xel koom ku ne xam ne ne soo mu ne ko ñaari yoon màggal gi ñu def foo mu ne ko ñaari yoon ngir xel koom waaw macha allah am na solo sëñ Babacar loolu rek day wone fi nga xam ne fi la Cheikh Babacar nekkoon ci digganteem ak ay kilifaam mu doon loo xam ne nag li tax ñu tànn lii war ko waxtaane muy kenn ku nekk ñun da cee war a am jàngat waaye ginnaaw njàngat mi nag nga xam nag fan nga ci teg sa tànk ndax lii mu wax Cheikh Mouhamad Sëriñ Màjju Njaay fomm na màggal Cheikh Babacar gi ñaari yoon ngir wooteeb Sëriñ Saaliw ca xel ko te bi mu koy fomm amul kenn ku taxaw ne ko lu tax amul kenn ku taxaw ne ko lu tax moo tax bi ni nabi di jàng woy mas na noo wax ba yegg ci bayit bu te mel noonu ne wax ne waxkatu dëgg la woon sax mosula wax be kenn ne lu tax benn kàddu doon fi lu sax bii sëriñ mooy ki mataroy ndax tolluwaay bi nga xam ne nii fi la dëkk bi toll jamono ji toll ni danoo soxla ku mel noonu kon ci foofu rek la ni yamani jox sëriñ xaadim moom it wala sëriñ xaadim da nga may baal may ma tuuti rek ndax xam naa ne du ñàkk sëriñ fàllu am lu mu yokk ci loolu bu ko defee ñu door a ñëw ci sëriñ xaadim mu dikkal ñu nag ci li ñuy xaar suba ana ban taxawaay lañ ci war a taxaw muy bis bi nu jagleel fàttali Cheikh Babacar ak naka lañ ko war a dundee ak ban taxawaay lañ ci war a am sëriñ xaadim dinaa ñëwaat ci yow kon damay jox kàddu gi sëriñ fàllu mu dikkal ñu ci loolu incha allah tënkal ñu ko ñu door jàll ci sëriñ xaadim ci lu gàtt rek. waaw sëriñ Omar jërëjëf xam naa Cheikh Babacar fi mu taxaw moom yaakaar naa man mën naa yëngal ku ne xanaa moom nag loolu mooy murit xam nga waxoon naa léegi ne kilifteef mooy lislaam waaye kilifteef tam mooy yoonu murit xam nga bala maa dugg foofu sax xam nga sëriñ Ahmad ñëw na bu tudd benn ci njariñal kilifa mënta weesu jaayante
dama bëgg ñun ñëpp ñu delloo si waat mooy nit mënta am ngërëm te amut kilifa loolu lañ wax ci biir wax ñu koy war a taxawaat xam nga ñun ñëpp bu ñuy wax naa ngeen am ngërëmal sëriñ Tuubaa ngeen am ngërëmal suma sëriñ waaye kenn mënu koo am te amoo ndekete amoo kilifa xam nga leeral nan dem na ñuy xare daana tahajjud daana dëkke koor daana dëkke saraxe lu baax lu ne saxaaba yi def nan ko waaye taxul ñu am ngërëmal yàlla waaye xoolal ci benn diir bu gàtt mooy jaayante yonent bi rek ca saase ñu làq ngërëm mooy aay bi mu andi laqad radiyallahu anil mu'minin id ba nu joxee loxo jaayante yonent bi rek lan làq ngërëm kon loolu moom la yaakaar naa doon na ci njariñ moom nit mënta am ngërëmal yàlla mënta am ngërëmal Sëriñ Tuubaa te amul kilifa ndax suñ wax na ko léegi laa tafaalu shay'an bi ghayri idni fal idni shartun fi qabuli sha'ni mbir moom loolu lu mu rëy rëy te yàlla nangu ko jëmut fenn te kañ la koy nangu mooy bu tegee ci ndigal mooy kilifte moo tax sëriñ bi moom dafa teel a am kilifa bala moo gis yonent bi ci zahir baayaatuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni wa axdimuhu lillahi muftarida dana ci sama xol laa jaayante moom sama bët musu koo teg ba yàlla may ko ca géej ga baayaatuhu fi l baxri taxta shajara wal baxru musbidun wa xawli l fajara na ko saxaaba yi defee mu defe ko noonu mais balaa muy xam dara ci moom ci zahir dafa jaayante moom am kilifa na xam na ne lu mu wax dallani allahu ala muhammadin waxaadani muhammadu samad mbir mi dafa am yoon mu ne damaa jóg wuti yàlla mu ne ma déet waaw nga jaar ci kële mu dem ci sallallahu alayhi wa sallam mu amat ko yóbbu ko ci borom loolu kon yaakaar naa loolu leer na waaye ni ma waxoon ne fala wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimu yàlla dafa ne yonent sallallahu alayhi wa sallam maa ngi lay waatal ci sa borom ne duñ doon mukkute jébbalu bi seen mbir sëriñ bi tam loolu la wax na am na ñeenti point yoo xam ne ne nag kenn mënta doon a murit te matale woo yaakaar naa leer na ñun nag yooyu nag dañ ko dut ñun suñu murit moom yàlla baal dafa yomb dañ xëy rek ne murit laa foog ne amul benn condition waaye sëriñ bi waxoon nañ ko te ñeenti point yëpp boo ko xoolee benn bu ne kilifteef bu mat sëkk sax bu jafe sax mooy sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xaw faxtiraar lan war a taxaw sëriñ bi la ne jikkoy murid saadix ñeent la maa ngi nii nag di leen ko woyal di leen ko nosal bañ ku waru ëllëg waru mooy nekk ci mbir jàpp ne noonu la te nga dem ëllëg yàlla tere fekk nekkoo ci ndax ne damaa ragal ne bu ma ko tënkut nit mën na cee waru jàpp ne murid la ba ëllëg war a dem bi jëkk mooy as-sidq fi mahabbati cheikh dëggu ci bëgg sab sëriñ néewut bëgg rek de dëggu ci lan mooy bëgg innal muhibba liman yuhibbu muti'u nit ki boo ko bëggee di nga ko topp bu doon ci mbiri àdduna yi sax loo ci bëgg ba chronique sax daanaka da nga koy jox sa bakkan waaye lu ci topp su mam tisaalu amri xay su warat fu ndigal rote nga def kon kilifa ñëwaat na bu ci gën a jafe jamono jii nag li tax ñuy wax mooy salabul ixtiyaar mooy am murit du tànn li sëriñ bi tànn mooy tànn ko maanaam amul choix ni ñu ko mën a waxee ci jamono ji doo am choix sëriñ bi ngay def mooy doo tànn amoo looy bëgg amoo looy bëgg ñun bu ñuy jébal lu ñuy wax jébal naa sama bopp loo ma digal ma def loo ma teree ma bàyyi boo ca doxut mooy maa ngi jéglu ci kàddu mais la nga wax du dëgg la nga sukkoon wax ko bu ndigal rotee rek te defoo ko rek la nga waxoon moom lépp dàqoon kon charte ba la boole woon ci yoon wi daanaka teg nga ko kon mooy bokkatu waaye bi gën a rawati mooy wa tarkul i'tiraad bi mutlaqan walaw bi baatinin i'tiraad mooy sëriñ bi wax dara même waxoo ko salaam mañ mais même sa xol sax ngay am loo ciy xaw a tuuti loo ciy jàngat
voilà di gaaral ji sëñ bi loolu nag lu doy waar la foofu dañ fay war a taxaw mu suñ wax ne léegi ne jamono ji surtout situation bii réew mi dund noonu lislaam yi dañ cee potoxlu ba ponk bii xam nga wax na ne mooy lislaam mooy iraada moom lañ bëgg a dindi xam na ne mooy lu essentiel mooy lan kilifteef daanaka maam virus boobu xaw naa infecté murit yu baree bari ñoo xam daanaka jàpp nañ ne kilifa moom léegi daanaka amatul solo ndax ni ñuy gisee ni leen di traité parce que xam na ne bu dañee rek moom dara nekkatu fa loolu moo tax ñu indi thème bii muy lu am solo ñu xam ne kilifa ku ko noppee am bokkatoo ci loolu du suñuy waxi borom bi la doo jullit doo murit damay ñëw ci ñàkk kilifa ni ko yàlla borom bi traité wax ne man yahdillah fa huwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida yàlla comme nar a sànk du am kilifa man yahdillah fa huwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida doo dem waaye ma ñëw ci waxi sëñ Muntaxa ñaar rek borom jamono yaa ngi fi yàlla yàggal xam nga ñu door a toog lu mu wax man samay kilifa dana samay kilifa kon moom gëm na kilifa dama leen di bàyyi ak seen bopp dama leen di bàyyi ak sama bopp bàyyi leen ak seen bopp mooy moo am choix loolu mooy salabul ixtiyaar waaye barki démb ci korite ji am na kuréel bu mu doon waxtaanal ma dégg ci mu wax baax bu am solo dane nanu jébbal nos yi te yolomal loos yi te yolomal loos yi te yolomal loos yi noonu jébbal nos bi te yolomal loos yi déggal loolu xanaa jébbalum nos rek doy na waaye yolomal loos yi ba fu la neex awale loolu mooy salabul ixtiyaar mooy tarkul i'tiraad moom dañuy jàngalaat moom mu jaddit la yàlla na fi yàlla bàyyi waaw mu ngi noonu xam nga boo joxee nos bi ba noppi dëgëral loos bi ma am liaison bàyyi dox mooy dox maam bokkatu maam la lëkkale nëkkale benn mu di dagg wala nga mu dem noonu loolu dañ ko doon tënkee ndax ñàkk kilifa moom ku àndal kaafiriina laa mawlaa lahu mandargaam kéefar la kon ci gàttal mbokk yi mawdoo bi dafa am solo xam naa buñ ci xëyen ba suba ku ne mën na cee wax mais nanu delloo suñu xel xam ne jamono ji li ñuy dund nii ci situation yi ñu ngi ciy potaxlu ngir jàq point bu essentiel gi dox suñu digganteeg suñu borom di dox suñu digganteeg Serigne Touba ñu xam ne kilifa fa mu nekkoon du deñ maa ngi jégalu xam naa non am na solo xam naa li may feddali foofu rek muy Sëriñ Fàllu waxee loolu mu fàttali ci kàddooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na ko yàlla yàggal mu wax ne nanu yeesal nos yi te yolomal loos yi yolomal loos yi nag mooy fexe ba ki lay wommat du am benn jafe-jafe ndax mbaam sax boo ko nosee di ko xëcc muy bañ bu yàggee yow mi koy xëcc da nga mujjee sonn waaye lii firndeel li muy wax nii te misaalum àdduna la am na benn kilifa ngoo xam ne dañ ko benn kilifa japonais la Japon ku ne xam na ne 1960 bi Sénégal yi am indépendance bu nu séddoo woon Sénégalais bu nu séddoo woon seen xaalis japonais yu séddoo Sénégalais yi ñoom ñooy ëppale 1960 bu nu séddoo woon xaalis Sénégalais yëpp ku ne jox ko li Sénégal am ci capital Japon ñu séddoo leen kenn japonais yi ñun Sénégalais ñoo ëpp ne japonais yi tey ñu ngi 2023 Japon bokk ci ñi ëpp doole ci àdduna bi ci wàllu liggéey tey maanaam oto yi ni jëfandikoo yi gën a baax nit ñi gën koo jëfandikoo japonais yi ñoo koy liggéey ñu marque yi gën a baax genn kilifa goo xam ne philosophe la seen kilifa la ñu laaj ko ne ko yéen lan moo tax diggante bu gàtt bi ngeen agsi fi ngeen agsi mu ne ñun dañoo soobu rek am kilifa ñàkk am kilifa donc moo tax ñu agsi fii la preuve mooy ki nga xam ne mooy seen kilifa bi mu commencé toog dane bu kenn bëgg lu amul réew mi bu fi kenn bëgg lu amul réew mi amul
lu réew mi amul moom bu ko kenn bëgg ndax kenn du ko fi am nanu fexe jii ma bëgg li nu am ñun dem ak moom foofu la ñu yegg tey kon ci àdduna rek sax su bëggee bu ñu bëggee mu yàgg faaw ñu am kilifa kon yaakaar naa ne waxtaan wi demee na noo xam ne te waxtu mi ngi ñuy xoj fii ba suba mën na leen di wax ci lu mel nii waaye nag leen ci wax jàpp naa ne képp ku teewlu dana doy sëkk kon ngir bañ a guddal dañuy jox sëñ Xaadim rek mu fàttali ñu lenn ci taxawaay bi nga xam ne war nañ koo am ci màggal gi ak lan mooy màggal su ko defee ñu joxaat kàddu gi sëriñ Ahmadou Bass mu andiwaat ay leeral ak i tënk ci jotaay bi su ko defee bu fekkee ne kilifa gi sëriñ Massamba amut lum ñuy dolli ñu jox ko kàddu gi mu ñaanal ñu ñuy kër jotaay bi ndax xam na ne guddi na te it ku ne xam na ne programme des ci guddi gi ba suba incha allah mi ngi ñuy xaar sëriñ Xaadim bisimilah. comme ni ñu ko waxee rek xam naa ci tomb bi am solo bi ñu jël muy wàllu kilifteef nga xam ne ca saxaaba yi la jëkke woon ci lu gàtt rek mooy kii ñuy wax Xaalid ibnul Walid radiyallahu anhu nga xam ne ñoom ci sopp seen kilifa ga nga xam ne ba ci wàllu barkeelu yi ñuy wax sax nga xam ne am kilifaay tax nga nangu ko moom ne ne bi muy dugg ci islaam dafa fekk yonante bi di watu bi mu watoo ba noppi mu jëkk leen ñu jëkkante kawar ak bopp yonante bi mu jëkk leen ci ne ne bi ma leen ci jëkkee dama koo denc xare bu mu masaan di dem ne ne bu sola xalansuwaa maanaam mbaxanaam ci kanam la koy roof waaye ne ne mës sa dem xare ba gañewul loolu firnde la ci topp kilifa ak bëgg ko parce que loolu ab barkeelu la rek kon loolu dama ko doon yokk rek ci am kilifa gi nga xam ne am kilifa am na ko solo te moytu bu baax li nga xam ne moo xew léegi nga xam ne comme ni ñu ko waxee rek ñu bari ñu ngi ciy bëgg a potoxlu su ko defee kon waajtaay wi nga xam ne war nañ koo def ngir mën a jariñu ci bis bi ndax bis bi ni ñu ko waxee rek dafa bokk ci ayyaamullah yàlla dafa sàkk ay bisam yoo xam ne saa su nekk daf leen di beesal ci at mi ngir rek am yërmande gum am yërmande ci jaamam ñi kon bis yooyu li ci tax a jariñu bokk na ci raxasu ba set te raxasu ba set mooy tuub jëm ci yàlla ndax boo amee looy sàkku faw nga raxasu ba set ngir mën a duy sa ndab walla raxas sa ndab ba mu set ngir mën koo duy kon bokk na ci meloy waajtaay mooy tuub jëm ci yàlla bokk na ci melo yi def loo xam ne dana la gën a jegeñal sa digganteeg sa borom te loolu dara jiituwu ci jàng alxuraan ni ñu ko waxee ndax loolu sëriñ bi ci boppam moo ko bind moo ne képp koo xam ne dafa saxal di jàng alxuraan daf koy gën a jegeel boroomam kon yooyu itam yu am solo la yoo xam ne nañ ko waajale bis bi bokk na ci li nga xam ne noo ngi koy def muy jàngat ngëneelam moom sëriñ bi sëriñ Babacar di jàngat ay ngëneelam yi nga xam ne moom lañ ko xamee muy fés ci moom muy jikkoom yu sell yi ngir man cee jëlewaat ak ndollent ay jikko yu sell yoo xam ne dana mën a yóbbu ba at mi jeex bokk na ci it bernde muy teral gan ñi ci kem sa kàttan teral gan nag bernde bokk na ci waaye won ko xar kanam bu leer nañ it bokk na ci ndax li ñu wax ne wa akrimil adyaafa bi tarxib wa bil xira wal bishri wa taqrib kon yooyu yépp ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax yaatal gan ñi dalal leen ci lépp loo xam ne lu sunu boroom gërëm la am ci it ay taxawaay yoo xam ne kenn ku nekk war na koo am ci bis bi muy lépp loo xam ne
wuute na ak njàngaleem yonent bi na ko ñépp bañ seen kër, na ko ñépp bañ seen kër, na ko ñépp bañ ci mbedd mi, na ko ñépp bañ ci dëkk bi, ndax loolu dafa nekk loo xam ne lu seytaane li potox la ngir bëgg a yàq. kon yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, di tëji foofu rek di ñaan sunu borom defal nu dégg ak topp. asalaamaaleykum. jërëjëf sëriñ Xaadim ci padli bu am solo boobu lu jëm ci màggal ak neen ko war a dundee. màggal nag ku tënk li sëriñ Xaadim wax, bis la boo xam ne sëriñ Touba ci boppam moo ko tànnal boppam, ndax baatu màggal ci sëriñ Touba nu ko njëkk a déggee, ndax bis bi am na neen nu ko ma ngi doon tuddee tabaski waaye noonu, waaye bañ a dëppoo ak sunna nekk bi daa moo tax mu tuddee ko màggal. màggal nag bu nu càmbaree baat bi comme ni nu ko xamee dafa mel ni ñetti xaraf moo fa daje. bu njëkk ba mu ak miim la akuk kaaf akuk laam. miim gi mën naa dëxëñ mbootum mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam. kaaf gi mën naa dëxëñ mbootum kasdu rajab. laam gi mën naa dëxëñ mbootum laylatul qadr nga xam ne xayrun min alf shahr. kasdu rajab mooy bis bi nga xam ne guddi gi nga xam ne ci la yonte bi sallallahu alayhi wa sallam andee sërici bi gën a duun ci sërici yi mu andil jullit ñi muy assalawaatul xams nga xam ne tey mooy azamul ibadat. kon yaakaar naa ne ku màggal dëxëñ nga mbootu ñetti bis yooyu, kon war naa tax fu waay mën a nekk su bis bu ñëwee nga taxaw ci sa kem kàttan, ndax màggal ga ñuy def ca Touba nga xam ne sëriñ Touba da ci doon sant boromam subhanahu wa taala ci xéewal yi mu ko defal. ñun ñii googu lañuy def ngir sant Cheikh Babacar ci xéewal yi ñu defal, kon yaakaar naa cëslaay yi waroowul. kon màggal gàngoog ñu def ko teg ko ci sunna, xam ne solo si nag mooy jiima ñaanal jaamu yàlla, waaye nag xamaat bu baax solo si ngir ëllëg ñu mën a jariñu ci moom. bu ko defee ci noonu rek la ñuy jubbantiwaat lenn ci biir jaayante gi nga xam ne nii amoon na ci diggante Cheikh Babacar ak sëriñ bi ak njaboot gi nga xam ne tàggat na leen yar leen ci loolu. ndax comme fi sëriñ Babacar bàyyee woon sànq rek bi nga xamee ne màggal daje na xel koom mu toxal ko, baatu fomm bi laay rectifié waat, toxal gi mooy da koo jëlee mexey yóbbu ko xel koom ca tool ya la ko fekk mu màggal ko ca tool. kon damay xam ne damay fàttaliwaat ne màggal gi am na, waaye forme bi ñu ko doon defee da koo soppi muy kenn defee ko fii waaye nu ko defee ca tool ya. yaakaar naa ne ñoom ñu ngi xam ne fekkee nañ ko xam mën nañ ko leeral, waaye loolu li muy woy tey wane kilifa ne moom li muy am kilifa ci ndigal li nga xam ne Serigne Sall joxe na ko, teewul kilifaam gi nga xam ne ni moom la am fii itam li mu yor téye na ko ba sàmm ko. bu ko defee kon dañuy jox suñu Ahmadou Bass rek moom it mu tënkal ñu toll ak juróom minute rek li nga xam ne ni moom moo fi jot a ruus ak lu mu ci mën a dolli, su ko defee ñu tënk jataay bi ñaan lante ba beneen yoon. bisimilah sëñ Ahmadou. jërëjëf, mel na ni jataay bi daanaka rek mën nañu ne felenkulaayu na ci kàddu yu am solo yi nga xam ne ñoo fi jaar yépp, waaye sëriñ Babacar Ndiaye Thiergane bu ñu la nee li ko sëriñ bi laaj lan mooy sa yitte mu ne ko lislaam sax fa Lambaay. bu ñu delloo ci sëñ Moussa ko jazaw shakur mu ngi naan lislaam bi jooy yëg képp ba génn gàddaay ci sawu jant fépp mel ni Lambaay. nga xam ne baatu fépp mel ni Lambaay dafa laaj jàngat. Lambaay bu ñu ko waxee ci waxtu yooyu du ab dëkk bu ñu ràññee, waaye ab canton la, mooy barab boo xam ne mbooleem gox ba ñu fa nekk ñépp dañ leen di tudde loolu. réew mi nag noonu lañ ko dagge woon, réew mi noonu lañ ko dagge woon, fii ab canton la woon, laa ab canton la woon, day boot lu bare bari. lislaam jafe fi lool, am jenn jëmm joo xam ne jenn yitte la am ku toll ni sëñ Tuubaa ku jàkkaarloo ak moom tawatu ko sa bopp, tawatu ko sa njaboot, amul lenn loo ko wax lu dul lislaam sax fa Lambaay. loolu bokk yi defe naa lislaam sax fa Lambaay rek mat na sëkk ab tem.
te it lu yéeme la waaye wax nañu ne sëriñ bi waxoon na ko ne li nga bëgg de yi moo gën a jafe maanaa dem ba ci digg géej nga samp fa ay gétt yeew fa ab jur loola li muy jafe-jafe li nga bëgg gën a jafe waaye pastif nag mën na ko fee maye kon pastif boobee mu nekki woon ba yegg ci barkeelu bu ko jotee da koy indi ci teeni làmbaay wax nañ ne ba ñu ko xellilee attaaya da ko def ci suuf si daal di koy fab sotti yóbbu ndax attaayay sëñ Tuubaa nag man na dara ci ay xol mas nay xelli attaaya bis boo xam ne dafa am ñum jox ay kaas kenn ku ne jël ab kaas sëñ bi ne tekk baag mu ne cey sama borom ndax xam sama kaas yi de bu ma ko jokkalante woon ak ahlul maarifati mu toj si tuuti Cheikh Ahmadou Ndumbe moo fa ñëw mu xellib kaas ba mu ko ne foox mu ne tëll toj jotaay bi ñëpp di xool kon loolu boobu am na lu mu bëggoon a wane am na lu mu bëggoon a feeñal kon kaasam yu am doole yooyu yee mu doon joxe ñu sotti ko ci suufam su tedd soosee mu doon jaamoo yàlla ak suufam soosee nam toll jël ko indi ko ci barab bi gox bi amul sikk sàkk ci ne faw mu def fi jeexital ma jàpp ne na kon ñaari yëf war naa tax mooy xéewali sëñ Tuubaa yam fàggu woon indi ko ci teen yi mu nekk ci ndox mi nit ñi di ko naan di juddu di ngëm yàlla ñaareel mooy bi ñu taxawee fii ne déedéet du am mu bokk ci ñi taxaw nangoo joxe bakkan keroog ndax lislaam nag am na moo xam jamono boo xam ne moom bakkan lay laaj lislaam dana laaj alal ci jamono ji ñu toll dana laaj jëmm dana laaj liggéey waaye dafa am waxtu yoo xam ne moom dafa soxlawul dara moom bakkan képp la doon laaj ba muy laaj bakkan nag ñu taxaw nag nangoo joxe seen bakkan ma ne màggalu sëñ Babacar Thiergane loolu mooy du làmbaayee ko war a màggal képp waaye damaa jàpp ne réew mi waaye murit gi ñëpp war a maase doon fàttali ko bis boobu dafa bokk ci li ndono li nga xam ne yoon yu moo ko moom ndono li nga xam ne yoon yu moo ko moom mooy ñi xamutoon te umpale rek jàpp leen ñu taxaw ne du am ay jëmm yoo xam ne du dañoo ëpp kartan du dañoo ëpp man-man du dañoo ëpp mbooloo waaye ñoom rek ñoo taxaw rek volontaire wu daal ne faw moom war fi jaay seen bakkan yoon wi ba yoon wi taxaw ci gox bi loolu dara gënu ko mag dara gënu ko rëy te kanoon leen du am kat génne woon na fetal génne woon na jaasi xoppe na sax ci tuur deret ak yu mel noonu waaye sëñ Tuubaa day mel ni boo xasee jóg jëm ci moom xupp dara duutul dàq dara duutul dellu ginnaaw waaye pas-pas yooyu ñu amoon nag ba mu dëgër mu jaral leen pas-pas yooyu lu ñu war a jàngaat ci ñoom la sëriñ Babacar Thiergane sëriñ Mor Maane sëriñ Aliou Diouf Lambaye pas-pas yooyu lu ñu war a jàngaat ci ñoom la mooy mbir mi ak jaral mënu cee ñàkk ak jaral rek mënu cee ñàkk mooy sëñ bi moom dalay jaral sa bakkan jaral la sa alal jaral la sa njaboot jaral la sa jur jaral la sa lépp waaye bu fekkee ni ma ko gisee ci murit ak léegi nga xam ne sama maas gi bu sëñ bi wootee dañu calculer fan yan fa war a am ak lan lañu war a perte seen place ak lan ñu war a perte ci loolu bokkut ak loolu lii mag ñi defoon ba tax ñu am lii ñu am tey koo xam ne bakkanam moom la paree joxe kooku fàtt nalal saxaaba yi it loolu leen may li ñu am te sëñ bi de waxoon ne leen saxaaba yi ñooy seeni bàyyi ci diine seen tooli tàndarma yàgg seen jur bu bari gaag seen situation yi nekk woon Màkka téewut bi dëgg bàyyi ko Màkka dem Madina dañoo bàyyi fa lépp yor seen loxo fekki dëgg ñépp fajar lañ génn ñii xaaju guddi ñii bàyyi ba dëkk bi dallu ñu rocc ko ndànk daw dem Madina yóbbale wuñ dara ndax dëgg moo gën alal waaw moo gën alal mooy lépp ba ñu demee ñan fa fekk jàppalante ñoom dimbali leen ba tax ñoom la ñoom kon ku nangoo joxe sa bakkan da nga fàtte lépp luy alal loolu nag mooy li fi nekk ba nëgëni sii loolu rek mooy li fi nekk ba nëgëni sii Cheikh Babacar diggante jaamu yàlla ak liggéey ak dimbali bindee fi ak yar leen ak tàggat leen boo xoolee dëkk yi sañ yépp daara yi fi doon def lu ko taxoon a jóg mooy yar rek ak liggéey yar ak liggéey ndax kuñ ne la fii la nekk tey jii jóge fi dem ba mayel ci penku Tuubaa ñaata kilomètre bari na lool fi mu gënee jamono ak fa mu tëdd ak a soree lool boo toppee borom toppub jéegoom dañ naan la fii def na fi daara teg fi diw sangam def na fi daara teg fi diw sangam def fa mat ay daara ju nekk ñoom fa teg ak lañ fa liggéey ak la mu fa jeexital
kon kooku mel na ni li sëñ bi doon wala qaada ahbaban bihim uzhiru nuska maanaam suñ borom wommatal na ma soppe yoo xam ne sama yoon wii nag ci ñoom laa koy feeñale nga xam ne ñoom feeñal na yoonu sëñ bi waaw yi ci cofeel gu mu sopp sëñ bi ci taxawaay boo xam ne am nañ ko ba tey ji lambay fa tabarakallahu mel nii mu mel kon taxawaay boobu lu mat di fàttaliku la te yoon wépp ko war di fàttaliku lu mat di sant la jar na daje jar na tànt jar na woote mbooloo ndax faw xol yi yeesal bu ñu ko fàttalikoo rek faw xol yi yeesal kon noo ngi ñaan suñu borom mu defal nu tawfiq ci bis bi di ziyaare mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo ñànk bis bi fii ñu toll di ko tàmbalee ci sëriñ Mbay Mareem ak ñi nga xam ne ñooy markam yi fi nekk ci dëkk bi ñoom ñëpp ak njabootam de doom yi waaye di leen sant yéen itam di leen ziyaar bu baax ci jataay bu am solo bi ndax bernde bii mooy mbóotum màggal bi fexe ba xol yi yeesalaat mbirum Sëriñ Babacar ci ñoom bañ gën ci am leneen lu ñu yóbbuloo waaw loolu nga ci jële loo ci yóbbuloo nag lu muy tuut tuut ci sa xol muy ëpp doole li fi ji xol bernde bi ci des lu am solo la ci xol yi waaye xontum ruux yi nag mu ngi bàyyikoo ci jataay yi ndax waxtaane Sëriñ Babacar la muy def ci ab xol moo gën la aw ñam di def ci xol ndax la muy def ci ab xol loolu du rees fii ba déwén te luy def ci nit ki pastéef la di ko wommat di ko jëme ci yoon waaye li aw ñam di def ci xol moom bu subaa rek mu mel ni musu ca nekk te fa muy mujj ñëpp xam nañ kon bernde bii defe naa bu am solo la boo xam ne bu nit ñi doon gën a xam kon jataay yu mel ni lu ñuy gën a yitteel moom la ñuy gën a jox waxtu moom lañu waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin bi la suñu borom indi leen jumtuwaay yi nga xam ne ku ñëwut ci màggal gi itam di nga toog fii foos nekk ci àdduna ak dëgg di bàyyi ko fii ci péncum Lambaye fañ ñëwoon du am ay ndaw toog fi di fi waxtaane am na loolu moom àdduna bépp danañu def muy sant bu baax Sëriñ Massamba Ndiaye mi nga xam ne suñu digg ak moom dootul lu ñuy wax mu ànd ak yéen ci liggéey bi di am ci positif loolu ak pas-pas nga xam ne ñun ñii nekk moom xam nañu ne jenn yitte la am muy kër gi feesul loolu waaw Sëriñ Babacar rek jenn yitte rek la am waaw muy Sëriñ Babacar rek moom yitteem suñu borom daa dogal mu sori lool mooy luy loolu li positif ak gën a doxal yëf yi loolu rek muy yitteem te ca la nekk nag waaw doon borom positif lool doon borom pas-pas moom Sëriñ Massamba Ndiaye moom Sëriñ Maj ñu ko ziyaara bu baax di ko sant di ko jaajëfal jataay bi yàgg na mu ko wax fii ci koor bi dama gën waaw ba léegi nii ñu ñëw mu soññaat mu ne noonu ànd ñëw bi ma ñëw it fekk ngeen nose man damaa amoon yéene yi toog déglu jataay bi taatan ci wax ju am solo bi ngeen ciy wax waaye bi ngeen sàkkoo kàddu gi maa la wax ne la ab jataay buñ ko xasee nos ba mu tollu fii boo ca yokkee dara da cay feeñ boo ca wàññee dara itam da cay feeñ waaw kon nag maanaam ñun duñ féete lu dul di commentaire rek kàddu gu daanu luñ ci mën a commentaire taaleex ko ci ñëw taaleex ko ci xam nañu sax du am solo ndax lu leer ba nag moom ajët leeral jërëjëf yal na yàlla boole na koy wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi lay jaajëfal bu baax sëriñ Ahmadou Bass doon ko ràññeeku ci yoon wi ndax ku ne xam na ne fànn gi mu féetee ci wàllu roy mag ñi ci woy suñu borom may ko ci ak man-man bu baax ñu ko ci ñaan suñu borom bu gën koo sàmm gën koo taxawal gën koo dëgëral ñu ko ci ñaan bu baax di am mbégte ànd ak moom jotaay bi kon comme waxtaan wi ku ne xam na ne jotaay bi yàgg na dañuy jox kàddu gi sëriñ Massamba mu ñaanal ñu xam naa waroon naa defaat sax tour table waaye nag xam naa gars yi dinañ ma ko jéggal ndax fi waxtu bi toll te it yaakaar naa leen wax ci sëriñ Babacar wax ko ci màggal gi leer na ñëpp mën nañ koo topp xanaa dañuy jaajëfal rek ba laata loolu ñi nga xam ne ñoom lañ àndal di waa Lambaye TV ñu leen jaajëfal bu baax a baax ci Lambaye Info TV waaw jërëjëf DG yaa ngi may corriger macha allah Lambaye Info TV tatarkal la ak ma fàttali Bichir Mexe Lambaye ak Lambaye Média TV ak Ahiba il Khadim TV ñoom ñëpp ñi ànd ak ñun ci jataay bi ñu leen jaajëfal di leen ñaanal jàmm di ñaan nag dem ba seen barab yi doon yu yokk lool ba doon ay barab yoo xam ne nii àdduna bépp fu waay nekk di ko mën a bàyyi xel ñu ngi leen sant di leen gërëm xam naa jox suñu Massamba mu moom moo doon taaral jataay bi bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. dañuy santaat bu baax ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam di sant mbooloo mi nga xam ne ñoo doon taxawee waxtaan wi
tàmbalee ci sunu najaay sëriñ Fallou Sarr sëriñ Abibu sëriñ Ahmadou Bass ak Mambay ak Fadim ak oustaz Omar Diouf moom mi nga xam ne moo doon yor waxtaan wi wax dëgg yàlla suñu xol sedd na bu baax yaakaar naa it mboolem ñu doon topp waxtaan wi am na lu doy sëkk ci li taxoon ñu taamu waxtaan wi am sëñ Ahmadou wax na ko léegi mënuñu amaat ci màggal gi lu ëpp solo lii ñu doon def kon lii moom lu mat a fonk la lu mat a yaatal la bari na lu ñuy sonne lool ci bis bi te lii ko ëpp solo lool kon noo ngi leen di sant noo ngi leen di gërëm rawatina nag thème bu am solo bi nga xam ne moom ngeen doon waxtaane li ngeen ci doon wax léegi amul lenn luñ ci commentaire am xanaa di fàttaliwaat rek ñaari bayit yoo xam ne sëriñ Bay Jaxate moom te buñ ko waxee wolof yi dinañ xamaat bu baax li ngeen doon waxtaan mooy lan dafa waxoon xarit gisal rëbb baa ngi xëy soxu fetalam di weesu gétt gi wéy dem yooti rab ba fetal xam ngeen la tax rëbb bii xëy weesu gétt gi wéy di weesu bëy wi de muy gis sàmm bee dem yooti rab ba fetal di weesu bëy wi de muy gis sàmm bee ko waral daal ni am sang tax bëy wi deewul ñàkk sang waral rab wi ne janjang te kenn néewul kiree lu waral am na feneen fu muy wax ne am kilifaay li am solo boo ko amee am nga solo boo ko amul amoo solo ku wéerul yomba bu wax kon mboolem li suñu mën a wax ci alquran ñëwaat si wax ko ci hadiis Sëñ Tuubaa wax ko mag Sëñ Tuubaa itam loolu rek lañ doon tekkiwaat ci waxin wolof kon noo ngi leen di sant noo ngi leen di gërëm nu bokk ñaan nu tàmbali màggal gi ci jàmm ci barkeb Sëñ Tuubaa àggale ko ci jàmm ci barkeb Sëñ Tuubaa barkeb Seex ko ci gànn nu teew ko ay déwén yu baree bare kon nu bokk dem ñaan insha allah Cheikh Babacar Thiargane Serigne Mor Mané. waaw kon xam naa jataay bi dañ koy daal di yëkkati rek ginnaaw loolu tam dañuy sant bu baax comité d'organisation bi nga xam ne ñoo taxawal jataay bi ci Serigne Massamba mii ak Serigne Njëmb Seen waaye di sant bu baax a baax Serigne Ahmadou Sarr mi nga xam ne moom moo jiite comité culturel bi nga xam ne nii moom mooy cellule culturel bi di ko sant di ko gërëm jaajëfal ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Babacar Thiargane Serigne Mor Mané Serigne Aliou Diouf Lambaye ñu ne ko daal Cheikh Babacar Thiargane Serigne Mor Mané Mbaye Cheikh Aliou Diouf Lambaye ñu ne ko daal keroog daleenoo ci benn ci pintum Lambaay naa leen danaa leen tàggale tay la xasaay keroog daleenoo ci pintum Lambaay naa leen danaa leen tàggale tay la xasaay keroog daleena boole sol ci wumbal ñuy kenn kennoo far ba jaangay dërbal